على وسيل فضل النصيم may nganeel di sulayim sëriñ Fallu ibnu Lamin rombi doy na xarnu bi mooy doo bi samsun wa xamar Mbàkke bu suubi duñ ko njar moo nam yaari meeni ngor mooy Bamba tey ci xarnu bi si baayam lay royaat leeru cosaan nga day royaat nday jaadi xayri muxsinaat moo doon bu auzu billahi min asheytaani rajim wa inni auzuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim rabbi auzu bika min hamazati shayatini wa auzu bika rabbi an yahdurun allahumma bihaq wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman saddid lisaani nawir janaani safil amaani wa zid baraay barke Cheikh Mouhamadou Fadal mbokki jullit yi mbokki taaliba yi mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu bi gën a tedd muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaye di ci jiital ñi nga xamante ni ñooy xalifatullahi fil ardi xalifa généraux yi ni ci biir réew mi di njëkkee ba Touba di ziar xalif ba Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi ak njabootu Serigne gi yëpp waaye tamit noonu la ñuy demee ba Tiwaawan di ziar xalif bi Serigne Babacar Mbaye Sy Mansour moom it di ko ñaanal mu yàgg fi yàgg jiite liggéey bi dem ba Kaolack ziar xalif ba Cheikh Mahi Diallo Lewna ñëw Thiénaba Ndiassane ñëw ba péncum jàmmalaay gi di ziar xalif bi Mamadou Makhtar Laye di ziar képp koo xamante ne kilifa aada nga ak kilifa cosaan waaye di beral nuyoo ak ziar ñi nga xamante ni ñooy téléspectateurs yi nga xamante ni ñooy topp seen télé bi di Média Info TV ñu leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq tamit ci koor gi di leen ñaanal kooru jàmm mbokk yi seen émission baa ngi woon ëttu jànkat yi ngeen ànd ak seen mbokk seen xarit Bëgg Fallou International tey nag ñu am fii plateau spécial plateau bi nga xamante ni moom lañ leen di gunge koor gi ngeen ànd ak Média Info TV tey nag macha allah xam naa ni moom boo leen déggee ki ñu war a waxtaanee rek di ngeen kontaan kon mbokk yi tey ñu am fi ay gan yu tedd gan yu sell muy oustaz Souleymane Ndiaye ci suñu càmmo ñu dal fi tamit Serigne Babacar Diop di géwalu Cheikhou Tidiane di ko baax ndeysaan Cheikhou Tidiane Serif kon mbokk yi tey moo xam naa ne plateau bi daa nar a ala doom mi bala ñuy sori rek dañuy bàyyi oustaz Serigne Souleymane Ndiaye bu ko defee mu nuyoog mbokki taalibe yi koy seetaan ñu doog a dugg ci biir liggéey bi. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله على ما فعل لنا والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والحمد لله الذي بنعمته تتنزل البركات والحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب الشريعة والبرهان سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلا يوم الدين ورضي الله عن شيخنا هو برزق المكتوم تاج العارفين مميد كل أولياء الرحمن أبي العباس أحمد بن محمد السالم التيجاني رضي الله تعالى عنه mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara fa tabarakallahu di leen balu xaq di leen baal yàlla na yàlla boole jéggal ñi ngi nuyu waa Média TV di leen ziyaara bu baax a baax ñu fas yéene incha allah waxtaane Seydi Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu jërëjëf oustaz ci nuyoo yu am solo yooyu macha allah li naan cin moom bu naree neex rek bu waxee xeeñ xam naa ne tey moom plateau spécial gàmm lañ fi nar a am ndeysaan macha allah waaye dañuy wëlbatiku suñu càmmoñ rek di ziar sëñ Babacar di géwalu Cheikhou Tidiane Chérif ñu ngi koy ziar bu baax sëñ Babacar ñu nuyoo ñi lay seetaan alifani ahmad mazayaw baldarat zawayaw ahmad mazayaw baldarat zawayaw ahmad mazayaw shatijarat zawayaw ahmad mazayaw baldarat zawayaw Cheikh Tidiane bihim
بكلمات أو بحال هذا تربية نعم المربي مريب الحق يرضى أما بمسايا شقيقات بلدارك لا إله إلا أما بمسايا والليسان بلدارك يسقي المريدين من كأس الوصول إلى نحو المراد الذي قد كان مأواه أحمد مزايا لا إله إلا أحمد مزايا بلدارك ستجاد شريف نال الخلافات قد شاعتيرا ستوى أتاه ختم من الرحمن والجاه أحمد مزايا تفضل ستجاد أحمد مزايا بلدارك نال الخلافات قد ساعتيرا ستوى أتاه ختم من الرحمن والجاه أحمد مزايا وين الشيخ بلدارك أحمد مزايا بلدارك تشريف أو أشبال وبلو في الآفاق منهمرا لا أسماء النازل غرقا في جدوى أحمد مزايا أحمد مزايا بلدارك زوايا ndeysaan sëñ Babacar bala ngay daaneel rek nuyoo leen mbokk yi lay seetaan ok salaamaaleykum tabarakallah ñu nuyu ñëpp ziyaare leen ndax li ñaan otoraay bu jubee gaar rek dafay daal di corne loolu rek a tax tabarakallah ñu bëgg a profité waale waaye ñu nuyu mboolem ku ñuy bàyyi xel rek te xam ne tabarakallah seen soppe seen xarit Hadj Babacar Diop géwélu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane mu ngi nuyu ñëpp képp ka nga xam ne rek yaay bàyyi xel seen média TV tabarakallah mu nuyu la fekk la fa nga toog jox la loxo jaare la baalul xaq di nuyu sama gars yi tabarakallah ñoom ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah sëñ Babacar njàng mi am na solo li nga naan autorail bu jubee gaar day corné dama ko daan faral di wax ne jàngkat yi fii moom mooy gaaru jàngkat yi ku fi ñëw rek faaw nga corné ci yonent bi wala ci mag ñu baax ñi ñu faratay nga jiitu ma ci kon macha allah wax dëgg yàlla li ñu naan moom li ma tàmbalee sànq rek ne plateau bi moom tey dafa nar a ala doom dafa nar a spécial te li ngeen tàmbalee wane na ko macha allah tey nag mbokk yi ñu war a waxtaanee ku màgg ñu war a waxtaanee Seexu Tidiane Chérif xutbu rabbaani ku ne dégg ko ak dayoom di sëtub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tey nag ñu war kaa waxtaanee xam naa ne mbokk yi tey di ngeen kontaan ndax nii rek la suñu mag ñu baax ñi rek la ñu am di leen waxtaanee di leen kañ rawatina ci weeru koor gi tey xam naa ne moom suñu technicien bi Baye Dun damay ragal moom émission bi gëmmu mu yegg ndax moo yor caméra yi te bu daanoo xam naa ne dina yéeme daal waaye tey moom macha allah ñii daal lay demee kon oustaz xam naa ba la ñuy sori mbokk yaa ngi xaar waxtaan wi kon dañuy bàyyi nga duggal ñu ci waxtaan ñu kan mooy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif di xutbu rabbaani nga wax ñu kan mooy Cheikh bu ko defee mbokk yi seetaan mën a xam ñi xam tamit gën a yokk rek sama classe gi xamul tamit mu gën a leer ci suñu bopp kon oustaz duggal na foofu waaw Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu bu ñu koy waxtaane li mbokk mi wax sànq rek Sëriñ Babacar Si dafa wax ne kooku géej la nee na cheikh bahrun tama waja qaaruhu wa yufiidu min ahlil muaymini Seexu Tijaan kooku tolluwaayam mënuñu ko waxtaane ci lépp xanaa dañ ci cof tuuti rek ndax moom bu fekkee ci xam ko dañuy wax ne mi nga juddoo Aynu Maadi ca Faas
ca Algérie waaye nag ma nga tëdd Faas ca Maghrib moom Cheikhu Tidiane bu ñuy wax ci wàllu tarixam bu ñuy wax avant tarixam am na yeneen yoo xam ne sax moo jiitu ya ca jiitu mooy moom bi mu juddoo ba bi mu amee juróom-ñaari at ci la mokkal alxuraan Sëriñ Babacar nee na wa xawaa bi mardaatil alimi bi sab'i min muqtadal qur'aani wal furqaani nee na Cheikhu Tidiane bi mu amee juróom-ñaari at ci la mokkal alxuraan te loolu lu yéeme la xam nga léegi sax yaa ngi gis léegi ci daara yi xale bu juddoo bu amee yenn at yi ñu yóbbu ko daara mu nekk fa di jàng ba bu tollee fenn fi rek mu mokkal alxuraan gis nga concours yi am ci koor yi yëg yëpp foo ko gis xale yi ndaw léegi ñooy tari alxuraan léegi nag moo tax loolu jamono boobu ñu ko daan nettali daana yéeme waaye léegi boo gisee leeru mag ñi tasaaroo ci réew mi moo waral xale bu ndaw da nga koy gis moom tim day mokkal alxuraan waaye Cheikhu Tidiane nag moom fa mu kéemtaanee mooy nam mokkalee alxuraan dafa bëriwul ku mokkalee noonu alxuraan ndax mboolem riwaaye yi ñuy jàngee alxuraan moom daf ko ci mokkal ma mokkali ko ci benn riwaaye rek mboolem riwaaye yi ñu koy jàngee te boobu juróom-ñaari at la am ñu ne sa maam Cheikhu Tidiane dafa doon yenent bi ci benn côté ndax yenent bi sallallahu alayhi laahu dafa juddu fekk way juróom génn àdduna muy baayam Abdoulaye dafa juddu fekk mu génn àdduna ñi ne ñeenti at wala juróom benn at ci la yaayam génn àdduna waaw wa ama arbaatin aw sittatin Seydi Hadj Mal loolu la wax halakat ummu nabi bi abwa awi zuhami Seydil Hadj Mal neen bu la laajee yaayu yonent bi kañ la génn àdduna neel ci ñeenti at waaye am na ko wax juróom benni at waaye moo fa ma bëggoon a indi mooy bi mu amee juróom-ñetti at ci la ñàkk maamam bi mu amee juróom-ñetti at fekk na deseetul kenn yaay ji génn àdduna baay ji génn àdduna maamam bi ko yoroon génn àdduna maamam moom nag ci juróom-ñetti at yi mu génn àdduna li ma la bëgg a feeñalal mooy Cheikhu Tidiane tamit juróom-ñett boo ci tegee juróom-ñett ñaata la fukk ak juróom-benn Cheikhu Tidiane tamit bi mu amee fukki at ak juróom-benn ci la ñàkk ndeyam ak baayam maanaam way juróom bu góor ci la génn àdduna ak way juróom bu jigéen ci génnu àdduna googu tamit lu tiis la ndax lu tiis la mooy ñoom ñaar ñoo génnandoo àdduna ci benn bis lañ bokk génn àdduna mag ñi neen dañoo xëy denc kii bi ñu gontee dencaat keneen ki gis nga loolu li mu doy waar waaye nag moom teewul nag bi mu ñàkkee ñaari way juróom yooyu teewul tamit mu am farlu Cheikhu Tidiane ku ko ëppoon juhdu amul ku amoon juhdu la moom Cheikh Ahmad Tidiane waaye xoolal ginnaaw loolu avant ay way juróom di génn àdduna moom amoon na soxna waaye soxna sax li ñuy wax rek soxna yi léegi soxna si lii tey nga defal ma lii nangam yorinu yu mel noonu moo tax Cheikh daal daan ne kii daal sama yitte daqat himmati li ahlil ilaahi daan ne man daal fi nii sama yitte daal mooy xool góori yàlla yi ca la fa jógee nag daal di yokk nag juhdoo moom Cheikhu Tidiane bi mu demee ba am ñaar fukki at ak benn wax nañ ne nekk na aalimu kullu fànnin cheikh bi muy am ñaar fukki at ak benn aalimu kullu fànnin la aalimu kullu fànnin mooy boo ko cuqee ci fiq mu raw la ca lool mu wax la ca loo xam ne xamoo ko boo ko cuqee ci naxwu mu wax la ca loo xam ne xamoo ko boo ko cuqee ci tawhid mu wax la loo xam ne xamoo ko ci mbooleem fànn yi ñuy jàngale yoo xam ne yu tënku ci xam-xam la Cheikhu Tidiane ngënk la ca woon da ca daan jàngale loo xam ne bu ca jàngalee par da ngay tiit nee na noonu la nekkee nag mujj gi nag mu ne man daal jàngale bi daal baax na lool waaye xaaral nag ma topp góor ma xooli góor yàlla yi ca la jógee foofu nag def voyage am boobu mu def rek sëñ Babacar voyage bu doy waar ba daal fay jógee nag ndeysaan noonu la def ba noonu la aji jee Màkka ca la dajanteel Mouhamadul Kurdi te ci aj Màkka boobu am na buur bu mu ci dajanteel ca Tilimsaan buur bi ndeysaan dafa dégg rek moom ni muy waxee xam-xamam ni muy attee ci fiq ni muy jàngee alxuraan buur bi yéemu daan ne wool leen ma ko biñ ko woolee ba mu ñëw mu di ko questionné muy tontu mu koy questionné muy tontu ba yàgg rek Cheikh dóor leen benn question waaye question bi mu leen dóor kenn mënu koo tontu mu ne kii daal il faut que ma téye ko ci dëkk bi daan ne ko damaa bëgg jox la kër foofu lañ ko jëkk a mayee kër mu ne damaa bëgg ñu jox la ma may la kër nga toog fii di jàngal waa dëkk bi mu ne ko waaw loolu de baax na waaye xanaa ma barkeelu ci rek waaye sama yitte dëgg-dëgg mooy dem aji ji moo tax bi mu demee aji ba wàññeeku ci la dajanteeg bi muy dem daje naag Mouhamadul Kurdi yi waaye bi mu wàññeekoo itam dafa dajaataat Mouhamadul Kurdi yi Mouhamadul Kurdi yi nag ne ko man daal dama bëgg fa góor yàlla yi àgg mooy sama yitte bëgg naa daal ca martabatul xutbaani yi daal bëgg naa caa àgg mu ne ko yow li la yàlla dencal moo ëpp loolu borom kat mi yaa xat mi ya taajul arifin borom kat mi yaa xat mi ya kooku kay la ko yàlla dencal moo ëpp loolu mu ne ko lakka afdalu minha yàlla dencal na la lu ëpp loolu ba mu ko waxee loolu nag ndeysaan ca biir loolu ba mu wàññeeku ca abil samxoon nag ca la dajanteeg maamam nag foofu itam ma am lu ma fa dugal ndax léegi réew mi dafa doy waar te ñun sunu mag ñii ñun ñi leen jege ñoo leen xam ku leen jegewul xamu leen sëñ Babacar sunu mag ñii yiw yi yàlla def ci ñoom xéewal yi yàlla def ci ñoom
ku leen jegewul xamoo leen léegi nag yow da ngay toog fële wax say wax naan tarixa bi am na kuy wax léegi ci biir kool gi naan tarixa bi ñu koy jot ci biir ci kii lañ ko jot ak ci ay gént lañ ko jot alxuraan sax ci boppam ci ixlaam la ñëwee ci wax yu la ñëwee alxuraan jibril mooy ñëw mais jibril buy ñëw malaaka yi duñ ko gis day taxaw waxanteeg yenent bi wax ko lam koy wax daal di delluwaat day jékki-jékki rek ne leen jibril jaar na fi waaye amul fenn fu jibril di ñëwee ñu koy gis kon alxuraan sax ci noonu la ñëwee waaye nag bi mu ñëwee ca abil samxu noonu ca la dajanteeg maamam nekk ci suufu garab gi di dallu ñii wax ne nelawul sax dafa ko gis jaxaran yàq satan la wax waaw yàq satan laa mën a man maanaam ci yëg nga xam ne ma mel ni ma toogee Sëñ Fàllu mi noonu la toogee ak moom mu ne ko daal dama bëggoon nga bàyyi mboolem tarixa yi nga jàppoon maa bëgg nga jël yépp teg ko ci suuf fatruk jamia ama bi aqasda hatta tafuuza kulla ma waidta min xayri xalwatin parce que jamono yooyu boo daan sàkku dara ci wàllu yàlla da nga ciy dugg xalwa waaye fee nag moom yenent bi dana Seexu Tijaan li ma lay jox tarixa bi ma lay jox yaa ngi koy am waaye doo am ci wàllu dugg xalwa ak yu mel noonu kon daal loolu lañ bëgg a wax mooy bi muy jël tarixa bi daal ci abi samhoon la ko jëlee maamam moo ko jox dafa jàkkaarloo moom yàq satan mu jox ko yéen ko ca farataalal yëpp mu nekk ca waaye mag ñi doo leen xool sax ci côté boobu xam nga fan nga leen di xool da nga leen di xool ci seen sell da nga leen di xool ci seen maanu da nga leen di xool ci seen bëgg xam-xam da nga leen di da nga leen di xool ci seen sellte maanaam ni ñu tegoo woon seen tànk ci diine boo leen xoolee foofu xam leen waaye boo leen bëgg a critiquer ci seen wàllu martaba wala nga bëgg leen a critiquer ci liñ nekk boobaa da ngay daal di yàq li nga nekk Sëñ Fàllu jërëjëf Oustaz Souleymane Ndiaye macha allah ci waxtaan am solo yi xam naa ne bëgguñu woon sax nga bàyyi waaye moom ni nga tàmbalee am na solo ndax fi nga waxtaanee Seex xam naa ne moom leen ne xajul sax ci ay émission xajul ci ay émission waaye macha allah ni nga tàmbalee wax nga ñu juddoom wax ñu ndawam ba ni mu jotee tarixa bi mu nekk lu am solo ndax waxtaanee waaju baax moom faaw nga waxtaanee ak juddoom mënta ñàkk mooy tax ki nga xamante ne xamul mu mën a xam macha allah kon waaye kon ñëw nga bi mu jotee tarixa bi kon foofu tamit faaw nga duggal ñu fa nga wax ñu Cheikh nan la tënkee li nga xamante ne mooy tarixa atijaaniya bu ko defee ñu mën a xam waaw tarixa tijaan weesuwul wasifa ak laazim ak xadara maanaam Cheikh dafa wax ne su ngeen déggee ma wax dara ñu ne lii Seexu Tijaan moo ko wax nañ ko peese ak alxuraan ak sunna nee na suñ ko peesee ak alxuraan mu tolloo rek nee na jàppal ne maa ko wax su fekkee ne waxul tolloowul ak alxuraan rek kon waxuma ko maanaam kon lépp loo dégg kon xam nga loolu moom leer na maanaam lépp loo dégg ci Seex Ahmad Tijaan rek na nga xool ba xam alxuraan nangu na ko wala nanguwu ko bu ko alxuraan nangoo Seex nee na maa ko wax nee na bu ko alxuraan nanguwul Seex nee na waxuma ko ma wax la leen ne tariixa bi weesuwul xadaratu jumaa wasifa ak laazim waaw Seex Ahmad Tijaan nee na dafa am benn waay bu ñëw ci moom ne ko damaa bëgg a jël sa tariixa waaye li ma jaaxal mooy man mënumaa yeewu fajar Cheikh ne ko kon tegal sama tariixa parce que mënumaa yeewu fajar mu ne kon noo tegal yow mënoo koo jël kon loolu li ciy wax mooy kon bépp taalibe boo xam ne jël nga tariixa bi ala kulli haal nga pratiquer ko dañuy wax musulman naan pratiquant xam nga tubaab bi loolu la ñuy wax daf ñoo xas waaw musulman bu pratiqué wul du musulman tarixa bi itam boo ko jëlee te yow yoroo werd bi di dem di wasifa ci mbooloo di xadara di laazim comme ni ko borom tarixa bi defee mais bokk nekk koo tijaan yow soppe nga rek dëgg la nag soppe baax na ndax Seydi Hajji Maalik nee na walan yamuuta man yuhibbu seyxanaa ilaa ida saara waliyan bextinaa nee na mënoo sopp Seydi Ahmad Tijaan lu dul nga nekk waliyu waaw sopp bi rek sopp gi nga koy sopp rek faw nga nekk waliyu waaye moom bi ko maamam di bëgg a jox tariixa bi yombeewul woon noonu ndax maamam dane ko bàyyi lépp loo jàppan te Seydi Ahmad Tijaan jaar na ci ay tariixa yooyu am na luñ ko ca jox yooyu yëpp nag mu tariixa bu mu jaar nag seef la ca mas sa nekk seex musul nekk taalibe bu ndaw ci tariixa bu mu dugg rek seef la ca parce que moom jëf doom moo garaaw fépp fu mu dugg na muy jaamoo yàlla pour nga fekk ku jaamoo noonu yàlla dafa doy war waaw kay moo tax na tey ji fa mu àgg tey ji mu àgg fa yenent bi ne ko dama bëgg nga bàyyi lépp loo jàppoon mu ne ko nan laa koy bàyyee ak li nga xam ne tey ji sonn naa ci fu ne jaar naa ci mu ne ko li ma lay jox a gën waaw mu ne ko léegi nag damaa bëgg kon boo ma koy jox man il faut que ma teg samay sart moo tax mag ñi dañoo amoon fayda mu ne ko samay sart say sart lan la mu ne ko damaa bëgg képp ku jël tariixa bi ula damaanul Mustafa al Adnaani lu la damaanul Mustafa al Adnaani la isbil mawtu alal imaani xam nga sëñ Fàllu faatu ji gëm yàlla yombul moo tax Seydi Ahmad Tijaan bi mu jàkkaarloog yenent bi dane ko damaa bëgg képp ku jël sama tariixa nga faatu ci gëm yàlla taxfiifu rabbi
sakaratil mawti anhum min al mawti duna al fawti. nee na xoolal sukuraat dafa doy waar ndax benn sëñ Saama ngi koy nettali nee na méttitu dee buñ la ko doon misaal dafa mel ne ñaar téeméeri jaasi bokk ñu dóorandoo la ko te ñaar téeméeri jaasi yooyu dañ koy ñawal ba boo ci tegee sa baaraam mu dagg la nee na ñi muy ñawee noonu nee na ñu dóorandoo la ko méttit googu noonu nee na méttitu dee moo ko gën a métti. wala yarawna fil quburi xayra ma yajru subhana xaaliqa sama. yaraw na duñu gis fii xubuurim ci seen bàmmeel ya xayramaa lu dul yasurruhum loo xam daf leen di bégal subhaana xaaliqi sama nee na li ma bëgg mooy sama taalibe bëgguma mu dugg biir bàmmeel mukk di fa gis loo xam ne lu koy tiital la wala lu koy ragal loola wala lu ko fay sonal lenn bëgguma ko damaa bëgg bu duggee biir bàmmeelam mu am ñaar ñoo xam ne ñuy ñëw lay doon jógee ca malaayika yi wala fu ñu mën a jógee ñuy ñëw di ko bégal yeneen bi daat koy validé. islaalum fi zilli arsillahi yawmal qiyamati fa yàllallahi. ñu dekkee kër yawmal qiyaam dañuy wàccee jant bi ba nga xam ne yu doomu aadama yi dañuy baax ñëppay tiit ñëppay jaaxle Cheikhu Tidiane nag daal di xam loolu daal ne sama taalibe nag su fekkee dafa bokk sama tariixa jël sama tariixa di ko pratiquer ni ma ko waxee damaa bëgg bu tollee foofu noonu mu am ay mbaar wala ay ker ay tant yoo xam ne dañ leen koy tantal ñoom taalibe Cheikh yi ñu nekk ci suufu tant ya di barkeelu di bëgge say wa yadxulul jannata awil wirdi. nee na ñu dugg ñu jàpp ci tariixa bi dañuy dugg biir aljana. wa walidin. sa way jur day dugg biir aljana. wa zawjatin. sa soxna day dugg aljana. kalul di. sa doom yi ak sa sët yi dañuy dugg aljana. kadhalika al azharu. nee na mboolem soppa yi ak sët yi dañuy dugg aljana. wasaraaru mooy sët yu ndaw yi mooy sa doom bu jigéen sa doom bu góor sa doom ja mu am. wa kafayan aqidatan ya xaaru. fabaristiyaqi xatama wa jaqaaruhu. fabaristiyaqi xatama wa jaqaaruhu. muqizan inni ariqun wa fazi'un. ay muqizan inni xariqun wa fazi'un. Cheikh Tidiane bi muy ñëw dafa fekk jamono dafa lëndëm. fabaristiyaqi. moo tax mu wàcc Seydul Hajj Maalik nee na amara nabiyu imamana bi tanazzuli li ifadatil axlaaqi bi widdil jalil. fa inna nadri. jamono dafa dem ba nay. aw yakaadu zi'uni. wala mu mën a indi koo xam ne mën nañoo xeetali. janabu waliyullahi. xanaa ci góor yàlla yi lañ koy. wal marati'u. delluwaay moom Cheikh. janabu waliyullahi. ginnaaw góor yàlla yi. munqiza mujti. moo rocc sama ndoxi bakkan. bila muhlati. lu amul benn def. yaa saa'i. yow sama waa ji. tabi'u. daal Cheikh rek moo mën a. makaarimul axlaaq. jikko yi rafet yi. wa tadrib bi nisbatin. maa ngi ciy bëggal sunu sang ba mooy Cheikh Abdou Karim makaarimul axlaaq. li astaafi. makaarimul axlaaq yi. makaarimul axlaaq. yàlla na jël jikko yëpp makaarimul fal axlaaq. defal ni ci Seexuna Tijaan. makaarimul axlaaq. nee na jikko yi rafet yi. makaarimul axlaaq. mboolem jikko yi rafet yi. wa tasrib bi nisbatin. dafa dellu ci Seexu Tijaan. li astaafi baril faara. mooy sëwër bi nga xam ne. wa yawaami'u. moom mooy kawaay moom Seex Cheikh. Zakaawun. ku ñaw la moom Cheikh. wafaa'un. moom Cheikh ku feegu la moom Cheikh. bal saqaawun. nee na tab la moom Cheikh. xanatu. nee na moom delluwaayam. wa ilmun. ku am xam-xam wa la. sabrun. ku mën a muñ la. innahu mutawaadi'un. Cheikh ku wàccee boppam. wa afuwun. ku mën a jéggale la. wa isaanun. ku mën a jote la. afaafun. ku mën a jëlele la. siyaanatun. ku tabe la. wa sa'yun. nee na ku mën a def lu baax la. xanaanun. nee na ku baax la moom wa Cheikh. timaalun li taabi'u. nee na Cheikhu Tidiane bu fekkee da ngay xool ku baax rek ku sell foofu nga dellu ci moom. law ku am adabun. yar la. bal najdatun. waaye ku baax la. wa sijaa'atun. ku jàmbaare la. futwatun. nee na futuwa mooy ubbeeku moom Cheikh Tidiane. nee lu wér la. uluway rabi'u. makaarimul axlaaq. jikko yi tedd yi. wa tasrib bi nisbatin. nee na da nga koy topp ci Cheikhu Tidiane. yaa muniyati. yaa mun yëtti yow yaa foofu nag sëñ Babacar sëñ Babacar bi muy tagg Cheikhu Tidiane ba egg foofu dafa daanu. yaa xun yëtti la bëgg la njëkk a wax nee na ko yaa xun yëtti yow mi nga xam ne yaay sama koom. yaa buxyati. yow mi nga xam ne yaay sama dundu. yaa muniyati. yow mi nga xam ne yaay sama bébét. fa annal mutayyamu. nee na man daal kenn laa bëgg. in arafta kafaani. yow rek laa bëgg Cheikh bu fekkee xam nga ko rek doy na ma. fa bahru istiyaaqi. sa géej gi nga xam ne mooy géej gi nga xam ne ci ngay xettalee doomu aadama. xatama wa jaqaaroo. man damaa dugg ba ci biir lab man Cheikh. ayyaamul xisal. yow mi nga xam ne yaay xettali. inni xariqun wa man damaa bëgg ku ma fa xettali. inda nadri. bu fekkee ne loolu mënut a nekk de. aw yakaadu yuziuni. dem na ba nee loolu. janaabu waliyullahi. aha wa wal. وهو المنات لا إله إلا الله ختم الولاية ما خلا أمر بي ختم النبوة جده والحال في خلايا مطار
mata Sëriñ Babacar Si ngeen Seexuna Tijaan yuhun badat tu'il wara bi ta'ayyunin nee na nit la koo xam ne kenn mënu ko bañ a ràññee ndax li mu def ci diin islam nit def ko ci kulli islam naadilin wal haadi waxuma la moom Seexu Tijaan waaye ñu wéeru ci ginnaawam moom Seydi Ahmad Tijaan li ñu am ci ay may ak ay teraanga wa tasaasat adwaa wa su'uha yoonam dafa leer waaye dafa tegu ci sariya moom Seydi Ahmad Tijaan wa tawmu bil aqtaari wal buldaan cheikh nëbbawul fi kulli xutrin min al aqtaari zuuratu amad mazayaaw bal daara zawayaaw kaanat aynul haqiiqati aynuha xam gi nekkul ne ñun ñu oyof ñi ñoo ko wax waaye gaa yu tedd yi ñoo ko seedee kaanat aynul haqiiqati aynuha ci ay góori yàlla ñoo seede na Seexu Tijaan mooy xutbu rabba wa takassafat an fat'i nuuraan ci ay góori yàlla ñoo seede na Seexu Tijaan mooy borom fat bi taslilu muhammadin tasalimun fi yonent bi jógee ñëpp jaaxle nañ waaye yoon bi ki ko beesal mooy Seexu Tijaan haqqat abu wa qurwatul azman yëgal ne Seydi Ahmad Tijaan boo toppee ay maam day dem ba ci rasulillahi kaana yadkhulu yanal bisawaati ay gaa yi ñëw leen ku ñëw da nga am li nga bëgg de man kaana yadkhulu yanal bisawaati ku bëgg am ramuk sunu borom subhanahu wa taala ñëwal ci tey min xayri abdillah wala misaan bu fekkee ne nee na nekkul ci lim boo xam ne naan lim bi la ñuy ram wala lim bi la nee na ñëpp koo xam ne ñëw nga di nga am huwa ahmad ibnu muhammadin najlil wali baayam ahmad la tudd ibnu muhammad najlil wali salimi tijaani ahmad tijaan muxtaari najli jaddi ahmad tijaan Seexu Tijaan boo toppee ay maamam benn ba ci rasulillahi katabal wilayata ma xawa amri loolu nag góor yàlla yi bëri nañ waaye ko ci amamul xatamal wilayata katabal wilayata ma xawa amri wilayam boobu ñu Adama mi ngi nekk ci banang ndox katabal wilayata ma xawa amri wilayata moom jot na wilayam moom Seexuna Tijaan ma xafa muy na bu dee awrudi moom biram na buul de kataban nubuwata nee na yenent bi fa mu jotee nubuwam fa la jotee wilayam jadwal aali yenent bi jotee nubuwam fa la jotee ay wilayam Seexuna Tijaan wa hawa laq na bi mardatil alim ci gërëmal sunu borom bi sab'i min muqtada alquran alquran la fay dugg wal furqaani amee juróom-ñaari wurraadu wirdi ndeysaan jot na werdam ma'ni la tajaro dem wu leer wi wal ajnabi ak ay mbokk wa aqul bi asiyadi bu ko ñëw da nga am salatu bi salati ala naimi wa sayyidi a'yan xam naa ni oustaz da ngeen ñu xaw a yërëm tuuti sinon di ngeen fi rey nit ne ko sinon di ngeen fi rey nit macha allah sëñ Babacar ah tabaarkàlla émission yi moom wax dëgg yàlla macha allah kenn bëgguma woon a sax jëlaat kàddu gi dama leen a bëggoon a bàyyi rek ngeen doxal ndax li ngeen di wax neex na te ñiy seetaan moom bëgguñu kenn ko dagg macha allah tabaarkàlla li ngeen di wax neex na lool yàlla na suñu borom gën a yokk xam-xam yi gën leen a kàttanal tey xam naa ni moom mboolem téléspectateur Média Info TV kontaan nañ tey moom ni leen gungee koor gi macha allah taw féexe na waaye oustaz noonu rek la macha allah xam-xam bi leer na li ngay wax moom xel mën na kaa nangu tabaarkàlla ma waaye xam naa ni Cheikh moom buñ ci bëggee wax rek moom ëpp na ay émission waaw buñ doon toog at di ko waxtaane xam naa ne du jeex waaye kenn mënta waxtaane Cheikh Ahmed Tidiane Chérif te doo waxtaane Seydi Hadji Malick ndax ñëpp nangu na ni moo doon Cheikh Tidiane Chérif kon faaw ñu dugg ci góor gi ci Tiwaawoon macha allah xam naa ne nag bala ñuy dugg foofu faaw ñu dem ci régie bi jëli pib rek bu ko defee ñu dellusiwaat ci plateau bi incha allah. suñu média. waaw macha allah de ñu ngi def liggéey bu nice vraiment. am na solo ndaxte ñoom xam nañ ni ci dëkk bi lañu bokk ndax ñu ngi defar. seen taxawaay am na solo lool. seen liggéey macha allah waa rafet na lool. gis nañ journaliste yi sunu caméraman yi gis nañ tamit coono bi ngeen di am si liggéey bi. ñu gën a jàpp rek te xam ne yoonu ndaw du gaaw. ñu gën a jàpp xam ne lu baax du yomb. ñeeg xale yeeg ñëpp ñu ngi koy seetaan macha allah. donc dañuy man di leen féliciter d'abord mais di ñaan aussi yàlla teg ci seen loxo di leen wax ne aussi affaire bi noonu rek la quoi parce que il faut ay initiative yoo xamante ne yu bees la nga teg ko gëm ko di ko doxal yàlla jàppale la donc ñu ngi leen di ñaanal yàlla na ci yàlla teg loxo quoi vraiment. suñu média. Média Info TV mooy suñu télé. Média Info mooy suñu télé jaa ngeen jëf. Média Info TV mooy suñu télé. Média Info mooy suñu télé. Média Info TV mooy suñu télé. Média Info TV mooy suñu télé bra. jërëjëf waa Rési ci publicité yooyu ngeen demoon ñëwaat
ñu dellusiwaat ci plateau bi nga xamante ne tey plateau spécial Cheikh Tidiane Chérif la macha allah loolu mu neex lool wax dëgg yàlla Oustaz Souleymane Ndiaye ak Seydi Babacar Géwël Cheikh Tidiane Chérif macha allah ak seen avocat bi wax dëgg yàlla boobu ba léegi lépp a ngi jaar yoon lépp a ngi neex daal xam naa ne moom lépp ala daw mi tabarakallah macha allah waaye Oustaz maa la koy wax sànq bi ñuy dem rési maanaam la kenn mënta waxtaanee Cheikh Tidiane Chérif te doo waxtaanee góor gi ci Tiwaawoon waaw Seydi Hadji Malick Sy waaw borom miim ya borom Taysiir wallaay ndeysaan waaye Seydi Babacar rek Seydi Mansour rek waaw da baax Malick Sy wallaay ndeysaan kon xam naa ne faaw nga duggal ñu ci moom waaw incha allah tuuti rek bu ko defee mbokk yi mën a bëggee tabaarakallah waaw Cheikhul Hadj Malick munoo waxtaane Cheikh Ahmed Tidiane te doo laal Cheikhul Hadj Malick ndax moom itam dafa feeñ ci tariixa bi ci feeñin woo xam ne daf ko àggale foo xam ne gaa yi fi jaaroon bëri nañ waaye fa mu ko àggale ragal naa sori na li sell ci tariixa bi ak lu ci bëri Cheikhul Hadj Malick moo ko defaraat donte fekk na nag lépp sell waaye fa mu ko àggale moom moo sori moom Cheikhul Hadj Malick nag nit la koo xam ne bi mu juddoo moom itam dafa doon yenent bi ci foofu ndax dafa juddu fekk waajuram génn àdduna waajuram bu góor dafa fekk mu génn àdduna waaye mën nañu wax ne dundam yëpp ci jàng la ko def Cheikhul Hadj Malick mbiram yëpp mën na wax ne ci jàng la ko def looloo waral mu àgg ci xam-xam foo xam ne àgg fa jafe na moo tax daanaka boo xoolee ci ay masalaak yëpp bëri na lu réer ci tariixa bi wala mu réer ci diine ji ni mu ko indee leeral ko ragal naa ne kenn indiwul lu mel noonu ndax jàngale na ci façon jàngalin yu bare waaye nag li ñuy wax sëñ Fallou mooy yaay ju baax mooy jur doom ju baax li waral yaay ju baax mooy jur doom ju baax maam faa wadd dafa jël jëmmam sarax ko daara ji maam faa wadd wele moo jur Seydi Hadj Malick waaye dafa jël jëmmam sarax ko daara ji xam nga sarax daara ji nu mu ko doon defee mooy day ñëw toog ci daara ji képp koo xane ci donga yi say yére tilim na moo koy fóot bu ñu bëggee togg ak xiif wala yooyu moo leen di toggal nekk ca noonu la nekkee bi Cheikhul Hadj Malick demee jàngi ba jeexalu mboolem fànn yi lu jël ci fiq la tawxiid ak naahu mokkal alquran dafa dellusiwaat ci kër gi bi mu ñëwee fekk Cerno Malick Sow moo yoroon daara ji maam Fawad nekk fa def tarbiyaam ci ndonga yi di fóot ak yooyu noonu bi mu demee ba wàññeeku mu daal ne waa man ki ma gis kan la ñu ne ko keere dafa mel ne sa doom la Seydou Maodo la tudd Cheikhul Hadj Malick Malick la tudd dafa mel ne moom la de mu ne waa moom lu muy def ñu ne dafa mel ne dafa wàññeeku waat si de mu ne kon sama yaakaar nar naa tas xoolal koo xam ne toog na ay jamono gisul doomam doom ji dem waaw ak doom ni mu neexee mu dem jàngi wàññeeku waat nga xam da nga yaakaar na ngay ñëw day daw akalaat ko mu ne moom yaakaaram nar na tas ne ko yow say sa ay way jur yi sa mbokk yi li ñu yaakaar ci yow bu fekkee góorgóorlu woo doo ko am Cheikhul Hadj Malick nee na maa ngi namm sama way jur waaye bi mu ma waxee loolu dafa mel ne beneen jom juñ ma roofaat ñee ca la delluwaat nag dem gëstuwaat delluwaat xam-xamam ba nga xam ne mujj na téere yi mu bind ñi mu ko doon jàng sax dañu mujj waaru ci moom noonu la Cheikhul Hadj Malick nekkee waaye nag mooy doon nay Cheikhu Tidiane li tax mooy doon nay Cheikhu Tidiane maam Cheikh Omar Foutiyou dañu ko ziyaare way juram moom maam Fawad jël benn sër daan ne man dama bëgg mënuma dem waaye sër bii nga xam ne moom maa ko moom dama bëgg bu ngeen dem ngeen yóbbaale ma ko bu ngeen demee ngeen joxal ma ko man ma ziyaare la ko bi mu demee ñu yóbbu sër bi waaye bi ñu ñëwee nee nañ ci ay mbaam seen njëgg yooyu ñuy def rek nee na am ñu wax sax beneen wax ne bëkk néegi ñu amoon lu ñu doon laaj am ñu ne déedéet dañoo dem ba ci yoon bi amatuñu lu ñu yóbbu ñu daal di jaay nag ci njëgg bi daal di mën a eggale seen paas pour mën a àgg ci Cheikh maam Cheikh Omar dañoo jaayaale sër ba ndeysaan bi ñu ko jaayalee bi ñu eggee ba ziyaare ba pare ñëw ci maam Cheikh Omar Foutiyou ziyaar ko pare maam Cheikh Omar Foutiyou daal di génn ana diw ñu ne ko diw de mi ngi ci mbooloo mu génn mu ne ko ana sër bi la sama jigéen ba joxoon mu ne ko wax dëgg yàlla de dafa am ndogg ñu ci dab ndax dafa mel ni daal bi ñuy jaay njëgg mi daal dañ ko xaw a kiyaale mu daal di ne dama leen indi ma seen sama sër keroog dafa leen a gëdd dama leen indi ma sama sër bi ñu demee ndeysaan di wàññee ko pour jotiwaat ko pour mën koo jël jotiwaat nañ ko sax ba indi ko bi ñu ko joxee maam Cheikh Omar Fout dafa taxaw ci buntu néeg bi daal di yëkkati sër bi daal ne sër bii borom sër bii dina jur doom joo xam ne mën nañ wax ne tarixa fii la tàmbalee de waaye penku ba lee may seen ca soow mooy yof gi muy wax ponk ba lee may soow may seen ka wala àggale tarixa beeg diina ji kooku la doomal mooy Cheikhul Hadj Malick kon maam Cheikhul Hadj Malick lancé nañ moom ak ñëwam avant muy ñëw waaw ndax boobu noonu Cheikh Omar di wax boobu ñëwagul jamono waaye nag moom jafe nañ publicité am te boobu egseegul bi mu ñëwee nag moom moo yaatal tarixa bi nag waaw moo ko def ñaari wasifa yëpp ku bokk ci këram
da ngay wasifa ñaari yoon ni mu ko defee ci wàllu jàngale ni mu ko defee ci wàllu xam-xam ni mu ko leeralee ni mu ko yaatalee moom moo ko yaatalee noonu zawiya yi ni mu baree gis nga ko jàkka yi ni mu baree gis nga ko yooyu yëpp ay liggéeyam la dem na ba bi muy génn àdduna dafa woo sëñ Babacar fekk sëñ Babacar boobu mi ngi Dakar gii mu ne ko man daal damaa bëggoon nga jege si boobu mu ngi Tëngéej bokk mu ne ko man damaa bëgg nga jege si ndax xam naa ne daal sama yaram neexul te xam naa ne seen àdduna bii daal ni ma ko gisee dama leen koy bàyyil daane nag taalif naa maa ngi taalif ñaari téere yi bu àggee sama ziwee ba nekk Ndar nag ma mën leen a bàyyi àgg man ma bàyyi leen sama seen àdduna daal di jël sëñ Babacar si yóbbu ko Ndar bi mu jëlee sëñ Babacar yóbbu ko Ndar daal di nag nekk ci téere yi di taalif nekk ca ba yàgg mu woolu sëñ Babacar sëñ Babacar daal di ñëw boobu mi fekk mi ngi nekk ci feebar bi moom Cheikh El Hadj Malick maa ngi ñaa ngi ko teew wër ndeysaan mu daal di ne ko nag la ma fi doon des daal toogaay bii ma toogoon man nga xam ne mag ñee ma fi tegoon daal yow sëñ Babacar damaa bëgg na toogaay bi nga ñëw wutuma ci ndax mag ñi loolu la ñu wax mag ñëpp àndandoo nañ daal yow yaa leen tudday mu ne ko waaw mën naa leen toogal waaye ni ma leen di toogalee mooy dama fi bu fekkee ne mën naa fee toog ba jóge fi te kenn du ma xam moom mën naa leen toogal maanaam par condition kon noonu lay demee condition boobu sëñ Fallou mi ngi delluwaat ca condition Seexu Tijaan ba ak yeneen bi ndax avant mu koy jox tariixa bi dane ko ay demande la am demande yi mooy yi sëñ Babacar doon way ma koy firi sànq waaye sëñ Babacar tamit avant muy toog ci siège bi dafa ne man du fekkee mën ngeen maa garantil ma nekk fi ba jóge fi te kenn du ma xam bu boobaa mën naa leen fee toogal waaye xoolal toogaay boobu yow sëñ Babacar xoolal li mu ne am nga xam ne boo duggee Tiwaawan rangam ba ca zawiyam boobu noonu boo xoolee sëñ Babacar nga xam ne wax nañ ne portelem sa boo ko woowee mu wuyu la ndax moo ko wax nee na bu ma sul woon Seydou Hadj Malick ku ma woo ci portele ma wuyu la te bëri na ay firnde benn góor nettali na ma nee na sama benn papa bu ndaw nettali na ma papa As maa ngi koy nuyu di ko ziyaara nee na bi ñu demee ci gaal gi dañuy dem ba yàgg rek nee na ñu gis loo xam ne mosuñu ko gis ci suñu àdduna nee na ñu tiitaanga boo xam ne waaye nee na ki ma àndal maa ngi moom yëpp ku ci nekk mi nga yor photo sëñ Babacar si nee na photo sëñ Babacar boobu ma yor lañ génn ñu yàkkaarloo photo bi di wax ak moom ne ko xam nga ne fii kat lu ñu fi mën a fekk si lu dul yàlla amul te yow yaa gaaw ci sa borom kon nag dimbali ñu fii nee na bi ñu ko waxee ñu jël photo yi sànni ko rek dañoo jékki-jékki gisatuñ dara jékki-jékki gisatuñ dara nee na noonu la ñu demee ba gaal yi toppoon seen ginnaaw nee na yooyu teeruñu waaye ñun dañoo teer nee na ñun teer nañu ba espagnol yi jël ñu waaye loolu ñu ngi ko amee ci barke sëñ Babacar xale yi juddu ci ginnaaw mbay gis nu mbay te mbay lanu gëm ko ci waxal mooy maamam bur yàlla moo ko jagle xam nga sëñ Babacar buñ ca duggee ragal naa ne kon plateau bi est-ce que dana àgg sëñ Babacar si la ko sëñ Cheikh Tidiane si wax rek abuna Abu Bakrin wa in kaana fil qabri radina bi seyxan ila axiri dëhri abuna Abu Bakrin wa in kaana fil qabri radina bi seyxan ila axiri dëhri mam seexna abuna Abu Bakrin mam seexna wa in kaana fil qabri dëkkoon Mbuur Alaaji Amadou Wade bu Mbuur nee na damaa toog ba yàgg rek may testé sëñ Babacar nee na ma bind benn lettre def ca lam cay def daal ne ci ndox mi laa koy sànni sëñ Babacar bu fekkee li mu doon mat na ko sama lettre bi dina ko jot daal di bind la mu bind ci lettre ba rek daal di sànni ci géej gi rek dem toog këram jàpp njàmburam nee na waa Mbuur yi dem ziyaare ji sëñ Babacar xëy suba gi rek daal di woo kenn ci njaboot gi ne ko damaa bëgg nga dem ca marché ba am na ñu fay jaay jën ka sol waal bu zone ba toog ci digg ba am na jën bu mu teg ci digg ba damaa bëgg nga jël jën boobu lu mu ko jaayee nag ni ma ko jëndal indil ma ko ndeke am na jën bu jël bu seex lettre bi teeral ko ca foofu noonu da ko lekk ca biir ba la ko dugal nee na bi ñu ñëwee mu laajte ki di xool ba gis ki nga xam ne moo sol lu zone te sëñ Babacar mi ngi ci biir këram waaye nu mën a xamee nag ña ca marché ba lu ñu sol ak yooyu waaye noonu la ñëwee ndeysaan jën ba mu ñëw ñu reen ñu fees ko mu daal di génnee kayit bi mu ne ngeen fexe ba kayit bu mu xotteeku de ndax loolu mbir la daal di jël teg ci kanam waa Mbuur bi ñu ñëwee ziyaare si mu ne xam naa di natt sa sëriñ de jël sa lettre def ko ci sànni ko ci ndox
di xool ba xam dina ko jotam du ko jot xam naa loolu de kéemtaane la waaye bu ngeen demee na ngeen wax ne alaaji Amadou Wade nee leen ko jot naa ci lettre bi loolu la leen wax nee na biñ ñëwee nag ñu ne ko ñun de alaaji Amadou Wade ñun li ñu jaaxal mooy yow sëñ Babacar yow demoo woon waaye biñ demee presque sa waxtaan la fa waxtaane te biñ ñëwee def nañu jot na sa lettre ban lettre nga ko yónnee nag ñun loolu moo ñu jaaxal rek alaaji Amadou Wade daal di tiit tëb rek daal di fëkk mbubb mi rek sol daal di leen taal leen ma oto bi ñu taal oto bi ñu jublu am na chauffeur bi sax dafa yaakaar ne côté Popenguine la bëgg a jaare daan ko fan nga war a jëm ci sa tool yeeg yooyu mu ne déedéet maa max sa di Popenguine kala wala ngasabin laakin ardu madinati laakin tiwaawu na ardu markazul ilmi wala adabi waaw nee na déw ma Popenguine waaye fa ma jëm mooy Tiwaawan moom fi nga xam ne mooy bureau mooy magasin xam-xam ak teggin nee na bi mu ñëwee daal di ñëw rek toog sëñ Babacar ne ko xam naa di natt sa sëriñ day jël sa lettre sànni ko ci ndox di yaakaar danga cay jot ak yooyu yaakaar naa ne day lettre ba day ña ñëw nettali nañ la kon na mu demee alaaji Amadou Wade dafa waaru goo xane ci lay xamee ne sëñ Babacar kenn du moom maanaam sëñ Babacar yi fi jaar ci yoo xam ne ñu ko nattu lañ am na benn góor la benn jigéen la boo xam dafa yoroon natt nee na ma tëdd ba xaaju guddi rek nee na am lu ne koŋ-koŋ ndeke ab sàcc la bi mu ñëwee nee na la mu yor mi ngi yor jaasi joo xam ne nee na mu daan may tiim ci kaw lal bi ne ma yow da ngaa yor natt te natt bi xaalis la damaa bëgg na nga génn natt bi jox ma wala ma rey la nee na waaye armoire bi dafa def benn photo sëñ Babacar ci ginnaaw ci buntu armoire bi ci ginnaaw armoire bi nee na mu jekki-jekki ne ko sëñ Babacar kii boo xoolee ba mu yóbbu sama natt yi ma dem kaso laay jëm te nag man yow rek laa sopp kon nag ma dimbali nee na ba mu waxee loolu rek dafa mel ne galandir bi moo naaw dal ci doq sàcc bi fekk sàcc bi jox nañ ko caabi ji ba mu war a dem ubbi nee na mu daal di yuuxu rek daal di woowee kan moo ma dóor daal di daw génn nee na bi mu dawee génn sëñ Babacar nag góor gi maire bi soxna si daal di jàkkaarloog photo bi daal ne wallaay yow mi mën a dàq sàcc te fekki woo ko kon xam nga ne yow ëllëg yomal xiyaam fu ñu fa dem luñ man nga ñëw dimbali Mambay si ni ne suma doonoon mi gañ sax man du ma tee doon na mi mono du ma tee doon xalifa cheikh mi ma doy loo bu leen ko faate di ñaan waaw xalifa bay mu fi nekkoon yoo xilaafa gi booto waaw jabooti Maodo si booto bu leen ko faate di ñaanal te xam ne mbay ku ko ñaanaloo yàlla defal la ko xéewal gi gaynde moore yu ay may leen ko faate di ñaanal waaw li fa mbay mi fi nekkoon yoral xilaafa gi bootoon njabooti Maodo si boot min dikri aalimin mutawarri'in nee na kaay ñu fàttaliku sang bi nga xam ne borom xam-xam la waaye royuwaay la Cheikh Seydi El Hadji Malick yaa ngi delluwaat ci Seydi El Hadji Malick kon min dikri shaykhin aalimin mutawarri'in ki wax loolu kan la ki wax loolu doomi kan la Alaaji Mansour nee na baay min dikri shaykhin aalimin mutawarri'in borom araftul wara sarqan wa gharban wala ara ka misli fatal Mansour fi saa'iril wara min dikri shaykhin aalimin mutawarri'in idha istabaqa al aqwamu yawman ila al ula yakunu imaman wal wara min dikri shaykhin aalimin mutawarri'in Alxaaji Mansour nee na kaay ma dugg ci géew bi wax la kan mooy Seex Alxaaji Malick min dikri shaykhin aalimin mutawarri'in shaykhin ci fàttaliku sang boo xam ne aalimin borom xam-xam la mutawarri'in ku sàmm la qaadal anaama ilal hudaa bi'inaad dafa womat al anaama min defi ilal hudaa jëme leen ci ñu aynu shari'ati Seex Seydi Alxaaji Malick mooy jëmmi sariya wal haqiqati Alxaaji Malick mooy jëmmi xaq yadil murida duwal ab taalibe moom Seex xaalisil adiyaan diine ji gën a sell ci diine saabil maqaami nee na ku kawe di daraja la wa umdatil ulamaa nee na mboolem ci mbaxtalu borom xam-xam yi taajul ulaa mooy seen baxana moom Seex wa kamaqtadal xamaraan wa kamaqtadal xamaraan dafa mel ne ku ñuy méngale xamaraan wa dillu fadli mooy këru ngëneel waafilin daf ne kër loo
li musallalin nee na def na bénéfice woo ci lam yaxsa saaliku min al xayraat kenn du ragal di sóobu ca ay yiw waxmul maridi moom mooy dunduk aji fettarlu ji wa saadul muridi saadul muridi moom mooy tax ak taalibe yi kam lil ilaahi ñaata la gindi hada min al abdaan ñaata la Cheikhul Hadji Malick defar ci ay doomi aadama sakam na Ousmane al Karim al Muntada nee na kii mooy doomi Ousmane buñ la laajee Cheikhul Hadji Malick way juram lu mu tudd neel Cheikhul Masayikh man baul irfan Cheikhul Hadji Malick Cheikhul Masayikh mooy sëriñu sëriñ si mar baul irfan moom mooy sakam na Ousmane alladi ruwi lana waaw Ousmane kii mooy doomi Ousmane ji bi siyaasatin ci politique min minhati rahman ci xelam moo xam ne daf ko atte woo ba mën a jàllale gaay atta maqaamu bi qawsu zulmun wa zulmatun fa qaama bi sayfiram lil asr mujradi fa qaamatu nee na maqaamam moom Cheikhul Hadji Malick qaamatu kon ci Serigne Babacar abuna Abu Bakrin wa in kaana fil xabri abuna Abu Bakrin wa in kaana fil xabri nee na kon xam naa ne Serigne Fallou Cheikhul Hadji Malick wala ñu jaale ñëw ci sëñ Babacar sëñ Babacar dama ciy nettali leen rek dafa am benn góor goo xam ne dafa am benn soxna su mu bëggoon waaye soxna si dañu wax ne ku ko takk faatu nee na coow la ne kur waaye góor gi moom daf ko bëgg lool bi mu demee nag ci Cheikhul Serigne Babacar si daal di ko koy nettali ne ko man daal li ma jaaxal mooy dafa am soxna su ma bëgg waaye soxna si dañu wax ne ku ko takk faatu te bëgg naa ko takk daal sëñ Babacar daal ne ko toll na la foofu mu ne ko wallaay man daal bëgg naa ko takk nee na mu daal ne ko waa baax na léegi bis sàngam na nga ñëw bis sàngam boobu ba mu jotee mu ñëw dafa fekk sëñ Babacar toog mu jox ko benn leetar mu ne ko da ngay dem ba ci géej gi boo demee guddi rek xuusal soo xuusee ba am foo toll di nga gis mbooloo ma ngay gis nag ka nekk ci digg ba toog ci digg ba nga xam mooy seen kilifa boo demee rek na nga am ak ñeme nga jox ko leetar bi nee na mu daal di ñëw di xuus ci ndox mi di xuus ci ndox mi di xuus ci ndox mi ba yàgg rek mel dañ ko muril a benn rideau mu gis mbooloo mu bari ñu ngi toog waaye nee na am na ku toog ci digg ba ñu tegal ko 16 nga xam ne mooy seen kilifa mu ñëw daal di dox ñu di ko xalal mu doon jox ko leetar bi daal di taxaw di ko déglu nee na bi mu liiree leetar bi daan ne waaye ana diw ci seen biir la bokk mu ne ko ana diw ñu ne ko diw moomu day wax dëgg yàlla nekku fi mu ne dem leen ngeen jëlali ma ko biñ ko jëlee indi ko mu jàkkaarloog kilifa gi da ne ko sama sëriñ moo yónnee xoolal loolu sama sëriñ moo yónnee ne ko nag dangaa am koo jàpp ci doomu aadama yi yow yaa ko teree am borom kër jëkkër ju mu am yaa koy rey damaa bëgg na nga bàyyi ko mu ne ko man tamit kooku ni ko kii bëggee man noonu laa ko bëggee mu ne ko yow doo doomu aadama yow doo doomu aadama noo koy bëggee bàyyil doomu aadama bi takk ko mu ne ko non du ma ko bàyyi mu ne ko comme doo ko bàyyi nag nañ leen joxe naa ndigal nañ ko rey nee na foofu lañ ko tër rendi ko moom foofu lañ ko tër foofu noonu rendi ko bi mu wàññee ko mu ñëw lettre ba mu ko jox mu ñëw indilaat ko sëñ Babacar bi mu ko indilee sëñ Babacar nag sëñ Babacar kontaan daan ne ko nag bu la neexee man nga dem takk nee na takk na soxna soosu kooku Pikine gii la dëkkoon Pikine gii nga gis nii foofu la góor ga dëkkoon takk na soxna si ba am na ca doom wax nañ ne sax soxna sa moo ko njëkk a faatu loolu mayuk sëñ Babacar mooy defee noonu moo tax mu ne abuna Abu Bakrin wa in kaana fil qabri radina bi seyxan ila axiri dahri sëriñ Cheikh nee na bu fekkee ne danga may laaj sëñ Babacar man daal mënatuma am sëriñ nee na man moom mënatuma am sëriñ benn sëriñ laa mën a am mooy sëñ Babacar bu fekkee mi ngi ci kaw jamono mooy sama sëriñ bu fekkee dugg na biir bàmmeel tamit mooy sama sëriñ liman attabi illam yakun li janabi nee na man kan laa mën a miinati di ko wax samay soxla bu fekkee ne gisatuma sëñ Babacar bi man aqtadi illam yakun bi abi bakrin nee na sariya bi kan laa ci mën a nekk di ko roy koo xam ne mën naa nekk sama roy waaye ku dul sëriñ Babacar si latifun bina fi nafsi wa ruhi dikru sëriñ Babacar bu fekkee ne da nga ñëw fekk ko mu toog da nga koy fekk day nooy lool waaye ay boolaalee diine wa altafu minu fi ma nuqtatu zikri wala nga laal tarixa bi dafay mel ne gaynde sa kaw xalaalaki jawul xal nee na moo tax mu ne ko yow baay wéetal nga ñu yow mi nga xam ne yaa tayra ubbiye yow mi nga xam ne yaay piccum cofeel mi naaw ci suuf bi xayril waas firi asara tayri tabarakallah man dëgg yàlla waxtaan wi neex gi tax boo du ma koy bëgg a dagg sax dëgg la wallaay ndeysaan damay bàyyi ngeen doxal rek ndax téléspectateurs yi seetaan tabarakallah mbir yi neexee du bëgg ku dagg moo tax ma toog rek daanaka di seetaan ngeen gàmm tabarakallah wallaay ndeysaan tabarakallah plateau bi
moom tey ala daw mi na tabaarakallah spécial na wax dëgg fa yàlla ñu ngi kontaan ci yéen bu baax a baax a baax waaye xam naa ne oustaz faaw ñu dugg nag moo xam naa ne boobu mooy dernier ponk bi waaw ci Seydi Hadji Malick lan la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax loolu mënta ñàkk laa ilaaha illallaah ñoo bëgg nag wala ñoo dugg foofu waaw bu ko defee Seydi Babacar moom it mu daal di yëkkati tuuti rek ayja yëkkatil xilaas ayja وصليا يا إلهي وديا أبدا أنا محمدنا المختار في القدم وصليا يا إلهي وديا أبدا أنا محمدنا المختار في القدم الحمد لله بالإيجاد والقدم ومدنا بوجود البدر الخدم وصليا يا إلهي وكيا أبدا على محمدنا المختار في القدم مرأى على امرأة تدعى بفاطمة تبغي الممال إليها وهي لم ترمي وصليا يا إلهي وتيا أبدا أما محمدنا مختار في القدم مر على امرأة تدعى بفاطمة تبغي الممال إليها وهي لم ترمي يا إلهي وتيا محمدنا المختار في القدم مر على امرأة تدعى بفاطمة تبغي الممال إليها وهي لم ترمي وصليا يا إلهي وزيا أبدا عما محمدنا المختار في القدم dafay laaj Seexul Xaaj Maalik lu mu wax ci yenent bi ma wayloo ko wa abdul mutallibin min baadu marra ila fatati zuhrata zaatil majdi wal karami dama koy defal per benn bayit rek Seexul Xaaj Maalik nee na yenent bi sallallahu alayhi laahu baayam Abdullahi la tudd Abdullahi Abdul Muttalib ko jur Abdul Muttalib Xaasim Abdul Manaaf Xusay Kilaab Murata Kaabin Luwaya Gaalib Fiiri Malik Nadar Kinaanata Xuzaymata Mudrikata Ilyas Nizar Maat Adnaan mu jeex wa abdu mutalimi la xawsa ilaw imaalaw wa wad noor al badr Mutalib bayit bi mu way bi mu nekkee Makka yàlla daf ko defaloon xéewal mu amoon ay giléem Abraham bi mu ko bëggee tooñ dafay ñëw ba jege Makka daal di jëye giléem yi daal ne comme xam naa ne kii moo méngoo baytu bi naatee ay giléemam su ñëwee di wax ak man su fekkee daf maa jaay ak tàng xol ak yooyu ma dal ci kawam ba pare doo ko dal ci kaw kaaba gi ndax man nee na ni ma toll man su ma ñëwee du ma dal ci kaw kaaba gi rek yem ci parce que boobu xeeb na Abdul Mutalib waaye nag bi mu ñëwee téye giléem yi Abdul Mutalib dafay ñëw mu ne ko waaye yow kaaba gi laa bëgg a ñëw dal ci kawam te xam naa ne amoo doole joo ma ko défendre faaw ma dal ci kawam nee na mu ne ko kaaba gii nga gis dafa am borom giléem yi nga jàpp dafa am borom man boroomu giléem yi la waaye kaaba gi am na borom kon demal ca kaaba ga yaa xam loolu bëgg nga def ko lil bayti rabbun sawfa yahfuzuhu azima qawmika laa abxi si waa naami mu ne ko man daal li ma xam mooy sama giléem moom maa ko moom waaye kaaba gi moom am na borom nee na mu jubali ca kaaba ga nee na mu jekki-jekki gis ay picc yoo xam ne lu mel ne picc la rek picc nga ko mën a róol ndax yàlla digal na ñoom picc yooyu noonu ku ci nekk mu yor benn xeer boo xam ne sëñ Fallou buñ la ko sànnee su fekkee dafa dal ci sa digg bopp bi dafay ruyal biir yuur yi da koy ruyal daal di jàll ci sa put gi lépp lu mu fekk sa biir dim da koy ruyal nee na foofu ngay jaar foofu ngay yem tarmi bi sararen kal xasri ka annoom ji maalaatu sufru waaye maa ngi bëgg a wax Abdul Mutalib dellu këram ñu def ñu gis benn ndiraanu picc ku ci nekk mi nga yor ab xeeram Abraham bi mu demee ba jublu kaaba gi ne ko bëgg a toj dafa jékki-jékki rek gis picc yi ku ci nekk rek di bàyyi ñi ngi war ci kaw ay ñey yoo xam ne ku ci nekk yaa ngi war sa kaw ñey waaye ku ci nekk yàlla programmé na
xeer wala war a da sa kaw ak ñay wam la war a fekk Abraha li ci gën a yéeme mooy moom ñay wa nga xam ne moom la war sëñ Babacar ñay wa nga xam ne moom la war bi mu ko jubalee ci kaaba gi ñawee dafa waññeeku ne man du ma dem ci kaaba gi maanaam bàyyi ma bi boo dee def lu mooy moo xam lu jëm ci mooy yàlla la nga di ko def sax moom xam na ne lii nii waroo ko def dafay delluwaat waxuma la doomu aadama moo dëgër rek waaye gis nga yenent bi sallallahu alayhi wa daraan def mooy gis nga ba mbëtt mi ñëwee jàpp ba ërbkat ba ñëw jàpp benn mbëtt daal di ñëw daan ne man il faut ma seetlu yenent bi mu ñëwee jël mbëtt mi daan koy sànni ci kawam daan ne bu fekkee ne yaay rasulullah damaa bëgg mbëtt mi nga xam ne rey naa ko depuis démb ci suba damaa bëgg nga wax loo ko yenent bi daay jël loxoom teg ko ci kaw mbëtt mi ne ko yow yaa dëbb lan nga wax wa sayida dëbb law risala ne ko yaa dëbb mu ne ko man ana yenent bi ne ko yow mbëtt mi man la kan mu ne ko yow la habibullahi yow la rasulillahi yow la sirajullahi te loolu mbëtt mi moo ko wax boo ko génne mooy ay baatu arab nga xam ne kon ñoom bàyyi may ñoom xam nan lan mooy dëgg ñun doomu aadama yi ñoo réer a dëgg te nag bu demee ba doomu aadama yi mi ñu jox xel inna aradna amanata ala samawati wal ardi wal jibaala fa abayna an yaxmilnaha yàlla nee na ba ma indee lu jëm ci wàllu amaana mooy sécurité am na ñu ne amaana bi moom mooy xel am na ñu ko firee noonu nee na ba ma ko bëggee jox doomu aadama nee na dama njëkk a jaar ci montagne yi ne mukk dooñu ko jox nee na ma jaar ci bàyyi may ñun bëgguñu parce que xel bu ko yàlla defee ci doomu aadama faw après dafa lay régler soo defee lu baax mu dugal la aljana soo defee lu bon mu dugal la sawara loolu xel a koy nangu parce que tey jii nii bu la yàlla joxee xel da nga xàmme lan mooy lu baax ak lan mooy lu bon moo tax yàlla ne inna aradna al amanat ala samawati wal ardi wal jibaala fa abayna an yaxmilnaha wa asfaqna innoo kaana zaluman foofu la ko daanalee innoo kaana zaluman jahula waaye nee na Abraha mu jékki-jékki gis ñay bi mi ngi jublu kaaba gi waaye bi mu demee bay bëgg a dal ci kaaba gi ñay bi dafa tourné daal di sujjóot mu ne waaw man may bëgg a toj kaaba gi ñay bi di kii mu daan ne man daal xaaral daal di ñay wa kii ko mu daanu ñay wa mu dellu nee na mu gis picc yi ku ci nekk rek ku ñu sànni xeer wi rek nga seey ci kaw lay dalee xeer woo xam ne mu tàngee ñu ngi ko jëlee ci sawara si jin bu ñu sànnee rek day jaar sa digg bi nee na lakk la nga yem fa waaye Abraham moom pour yàlla toroxal ko da koo bàyyi ba mu ñëw ci kër ga naan waaw ba ma demee ca guerre ba waaw kay dañoo gis ay picc ku ci nekk yor ab sawara ñu sànni ko soldat yëpp jeex nan picc kay mënuñu ma ko misaal ñu ne ko picc nu mel mu jékki-jékki rek ba ko topp moom génnee di ñëw mu ne waaw mi ngi nii mu sànni ko xeer wa fi alam tarama yasfi sudur liman garalahu zamanun fil ilmi haluhum nee na boo duggee ci saaru alam tara da nga fay fekk loo xam ne bu dekkee xisa Abraha nga bëgg a xam nee na nettali na ko alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijarati min sijil fa ja'alahum ka asfin maakul wa sayda dabbu lahu risala nee na alaaji Abdou nag mi ngay wax moom laa bëgg a tëxañ foofu moom moo nettali la li kii di wax alaaji Abdou nee na wa sayda seede na ak dabbu mbëtt mi loxoo ñeel ko risaala yenent bi wasibu bila mujadala teewal gi bi ñu ko jàppee daal di koy yeew bëgg koo rey te fekk na am na ñaari doom yoo xam daf leen a bàyyi ca fu am leen denc nee na mu dem pour mën a am garab gu mën a lekk wala dara lu mën a lekk mën a dundal ay doomam far ñu jàpp ko ci diggante bi mu ñëwee ci yenent bi dane ko man daal damaa bëggoon nga seede ma rek ne ko man damay nàmpali sama ay doom donc wañee ko waat kii way na kéwal gi am na nu mu ko wayee way wu neex ndeysaan nee na man damay nàmpali samay doom su ma wàññeekoo ñëw bu fekkee kii daf maa bëgg a rey comme moo ma jàpp te daf ma rëbb jàpp ma bu ko neexee mën na ma rey am na bis na bi dox am lu koy woo kéwal gi moo naan ko yow rasulillahi ñëwal nga xeetali ma muhammadu rasulillahi taxaw nee na boobu damaa bàyyi sama ñaari doom gisul li koy woo naan ko rasulillahi damaa bëgg nga ñëw xeetali ma kéwal gaa nga naan Musa Musa nga naan kéwél gi ana léegi lan nga ci bëggoon kéwél gaa nga naan ko dama bëggoon nga yewi ma dem nampal sama njaboot te del si waan moo tax ma lay woo Musa nga naan kéwél gi bu ma la yewee nga dem maa di nga ñëwaat kéwél gaa nga naan ko boo ma yewee ma dem man dina ñëwaat ya Rasulullah yewi kéwél ga mu dem
kil gaagay jaab kil gaagay jaab ba mu wàccee kaw tund wa yem ca doom ya ña nga naan ko yaayoo mu naan leen booyoo doom yaa nga naan ko yaaya gi nga foo nekkoon ma nga naan leen namp leen mu gaaw a gaaw yéen samay doom ndax tey damay dee Muhammad Rasulillah moo ma garanté kon gaaw leen ndax tey damay dee rëbb gu ñu fekk Seydina Muhammad taxaw ma nga naan ko fii nga yow sa tàgg bi ak kiwil la fi yewoon Mustafa nga naan ko bu di kaatul loo na moon ci moom def ko ci man mi ndax maa ko garanté mu dem yaa Rasulallah kiwil gaa nga naan doom ya xel mel mel te Mustafa ma nga naan doom ya napp leen mu gaagaaw ndax tey damay dee ya Rasulallah ya Rasulallah doom yaa gàddal ko yaay dun la tëye doom yaa gàddal ko yaay dun la tëye ndax gi gën ci géer ñi Mustafa moo lay xaar lu fipp ca doom ya wàcc tund weex si ci Mustafa ma nga naan ko yaa dimbali woon ci libee yaa ma dimbale ay Mustafa yow yaa gore rëbb baa nga naan Mustafa nga naan kéwél gi ana yow nan nga mën a waxee ji waay Mustafa nga naan ko duma la wax man mi man maay kan kéwél gi laa lay bàyyee mu wax la man maay kan kéwél gaa nga naan ko kii mooy Rasulallah mooy Habibullah kii mooy Habibullah mooy soppam Yàlla kii mooy Rasulullah kii mooy Amido Mubasiro Naziro Yasin Ta Muhammado kii mooy Rasulullah rëbb baa nga naan ko yow Seyduna Muhammad yaa mën a wax ak kéwél gi danaa ko bàyyi mu dem te jàpp ci yow ndax yaa digge kéwél kon boo ma digalee man danaa am ay Mustafa ñun daal nanu jàpp ci moom ndax mooy Seyduna Muhammad kéwél gi ne ko dama bëgg nga xettali ma xettali gi may xettali damay dem nàmpal samay doom rek ñëwaat bi waa ji ñëwee nag dafa fekkul kéwél ga fekk Rasulullah mi ngi taxaw te pourtant mënoon na ko yeew mu dem de waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ngir jàngale maandu nee na du ma tooñ kenn maandu moom bu ko nit ñi xamee ci Rasulullah lañ ko jàngee nee na bi mu ñëwee fekk ko fa mu daan ne ko ana kéwél gi ma yeewoon fii mu ne ko man maa ko yeewi mu ne ko kon yëgal ni la ma naroon a def kéwél gi day bu ma gisul kéwél gi yow laa koy def mu ne ko yaakaar naa dina ñëw de ndax nee na day nàmpale ay doom ñëwaat mu ne ko yow da ngaa defa yow kéwél nan lay waxee kéwél nan lay waxee ba nga naan day ñëwaat mu ne ko nañ toog ñu xaar rek ñu jekki-jekki rek fa waa ji demee ba naan Rasulullah lay jàpp rek kéwél gaa ngay fexee ca biir àll ba naan kendam tengam ba egsi ci kanam daal di fóon Rasulullah ne ko billaahi yaa gore ndax bi ma bàyyee fii bi ma tekkee ma dem nàmpal naa samay doom waaye su la neexoon doo fi taxaw bañ la fiy jàpp di la fi téye mu ne ko waaw parce que damaa xam ne damaa ñëw ngir defar jikko yi comme damaa ñëw ngir defar jikko yi nag kii mënut a dugg ci àll bi dem jàpp ak kéwél jàpp ne moom journée am neex na mu ñëw ma yeewi kéwél ga kon tooñ naa ko moo tax alaaji Abdu ne wa sayida dab loohoo risaala nee na kéwél gi moo yuuxu daan ne yow rëbb bi yow laay waxal kii nga xam ne moom ma jàppoon boo fekkee ne waxul boppam man maay wax kan mooy kan kii mooy Habibullahi kii mooy Safiyullahi mooy sayidul mursalin imaamun haashimiyun wa rasulun xuraysiyun nabiyun haramiyun makkiyun madaniyun abtahiyun tihaamiyun asluwoo adamiyun waaye wa farquwoo nizaariyun wa buqatuwoo hijaaziyun rasulu saqalayni laa bi tawili zahibi waaye wala bi qasiri daani abyadul law ni ñol màkka masrabun bil xamrati aqnaa anfi
azajul xaajibin ak xalul muqlatayni kookoy rasulillahi. macha allah Oustaz Souleymane Ndiaye. tabaarakallah waxtaan wi am na solo. alhamdulilah neex na tegu na ci xam-xam. tabaarakallah tey moom dama moom maa ngi ñaan Oustaz Babacar li ba jàmm la. ndeysaan da nga fee bëgg a rey nit. tabaarakallah da nga fee bëgg a rey nit la sëñ Babacar jàmbaar la. tabaarakallah macha allah Oustaz yow tamit xam-xam bi am na solo. tabaarakallah xam naa ne moom képp koo xamante ne rek yaa ngi topp télé bi. kontaan nañ. macha allah xam naa ne kon bala ñuy sori rek. dañuy ñëw ci Seydi Babacar. nga xam ni bisam bi muy waajal. waaw di 7 mai ci Kër Massar ci M3. tabaarakallah bu ko defee moom it mu jàllale na nga xamante ni noonu la ko bëggee rek. ñu doog a tàggatoo incha allah ayca waaw moom day daa am Serigne Babacar jàmbaaru Seexu Tidiane. moom la ñuy wax géwalu Seexu Tidiane. nga xam ne bis bi muy def nga xam ne chaque année la koy def. loolu ñu ngi koy yëgal mbooloo mi yëpp. Sénégal yëpp ñu ngi leen koy yëgal muy amee ca M3. Kër Massar lay amee ca wetu Kër Seex Lo ca station ba. ñu bëgg nag képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaaha illallah invité wuñ Tidiane rek murit Tidiane xaadir laayeen képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaaha illallah rek ñu ngi lay invité ci bis boobu Serigne Babacar Sy ndax bis la boo xam ne danañ fa jàng alquran waaye danañ fa bëgg nañ fa def lépp loo xam ne tariixa bi soxla na ko bëgg nañ ko def waaye itam bu ñu paree ca loolu itam mboolem kuy ndaanaan ci réew mi insha allahu bëgg nañ a teew fa ndax ragal naa ne Oustaz Ousseynou moom suñu ko tuddee rek yóbbaale na képp kuy ndaanaan ndax bu dee xam-xam rek doy na ca moom maanaam damay wax ne bis boobu Oustaz Ousseynou rek teew ca doy na sëkk waxuma laak nag keneen koo xam ne ñëpp ñoom Oustaz Baye Youssou ak ñëpp rek Oustaz yi nga dégg ci Kër Massar man mii di wax ak yéen insha allahu dinaa fa teew kon bu ko defee na ko ñëpp bàyyi xel sëñ Fallou loolu mooy bis bi bëgg naa nga def benn bayit ci Seexu Tidiane invité ko doomu aadama yi sama waaji laay way di la njukkal yow Seex ne yaa mata njukkal fu ma toog saa su ne di lay njukkal Seex Tijaan jara dantal masha Allah ok bu ko defee noonu la Oustaz Souley wax na ko la 7 mai lay doon incha allah spécial Seex Seydi Ahmed Tidiane bu ñu nee spécial Seex Seydi Ahmed Tidiane nag mooy nag waxtaane jikkooy Seex Seydi Ahmed Tidiane bu ko defee ñu invité ci mboolem kuy soppee Seex Seydi Ahmed Tidiane di wax mboolem kuy soppee Seydina Muhammad maa ngi la ci woo tabaarakallaahu bàyyiwuma kenn tariqa bu mu doon incha allahu ñu ngi la ciy woo ndax nag spécial Seexu Tidiane la waaye nag tabaarakallaahu am nañ ci ñoo xam ne si ni danañ leen ci bégal ku ci mel ni Malick Ndongali waaw ku ci mel ni Serigne Akassa tabaarakallaahu Serigne Samb dana fa teew Bakrin Samb ñoom ñëpp danañu ñëw bu ko defee kon yaakaar naa ne kuy soppee Seydina Muhammad rek ñu ngi la ciy woo bu ko defee bis bi daal la 7 mai la Kër Massar station M3 ci terrain basket bi incha allah ñi ngi ciy woo ñëpp bëgg Fall daal lenn xam naa ko ku fa sol yëre bu oma laal da nga génn jataay moom dañoo wax ni lu jóge ca téer ba daal la ñu bëgg incha allah wala lu ndox laalagul waaw lépp lu ndox laal daal moom jéggal nañu waaw kay yi nag ku sol lu ndox laal daal jéggal nañ la ko yeewi nañ la incha allah bisu Seex Seydi Ahmed Tidiane la incha allah jërëjëf sëriñ tabaarkalla macha allah kon sëriñ bëgg kii dama ko nuyuwut ndax mu safa mi bañalu ba dara isaan da koy wax bu ko nit soxlaa sax daf may woo tàgguma te du ma ci dara waaw mbaa xam nag moo toll noonu waaye dàquma ko way gënuma ko mokkal maguma ko du dara ci waaye mbaa xam ak yaatoo moo waral lool ma nuyu ko mu sawa kontaan naa bu baax nuyu sama yaay mama Penda Sylla maire jekk mu sóor li ma ko tàmmal maire bi nga xam ne bu tagalee rek tabaarakallaa ñëpp xam ne tagal na maire boobu di sama yaay Penda Sylla mu ziyaare ko bu baax waaw incha allah kon jërëjëf Seydi Babacar xam naa kon ni ko oustaz waxee rek mbokk yëpp dégg nañ woote bi muy le 7 mai foofu ca M3 si station bi muy bisub Cheikh Ahmed Tidiane Chérif kon Seydi Babacar mi ngi si woo ñëpp nee na tamit ngeen yi mën nañoo ñëw xam naa ne ñoom wàllum kii yi ñoom la ñuy laajte ñi sant Guèye waaw kon ñoom mën nañoo ñëw daal ndax xam naa ne ñoom yooyu rek lañ fay lijjanti si kon tabaarkalla man xam naa ne man maa ngi ci bis bi incha allah kon xam naa ni moom mbokk yi tey moom macha allah xam naa ni tey borom kër gi nga xamante ni mooy directeur télé bi kontaan na ndax waa taalibe Cheikh la ak ki nga xamante ni moo jiite technique bi macha allah te daal ñëpp kontaan nañ suñu xaadim si technique bi ñëpp kontaan nañ waaye bala ñu sori rek oustaz dañ lay bàyyi yow tamit nga tàggatoo mbokk yi lay seetaan waaw ñu doog a tëj kon bu ko defee itam ñu ngi xanaa nuyoo rek
mbokk yi tabaarakallaahu ndax itam ñoom ñëpp tabaarakallaahu bi ñuy ñëw dañ leen a tàggu xam naa dinañ ko seetaan incha allah ndax sunu fan si club yi ci groupe WhatsApp yeeg yëpp yéegaloon nañ leen ko ba joxoon nañ leen sax lien yi am na ñoo xam ne sax bi ñuy ñëw ci Babacar ci yoon bi ñu ngi wax ne am nañ lien bi ci YouTube bi kon bu ko defee ñoom itam ñu ngi leen di nuyu di wax ahlul xadarati benn kii bu mag la nekk ci sunu loxo bëgg nañ tamit incha allahu moom xam naa mu gën a yaatu après xam na sëñ Fallou dañ ci gën a waxtaan incha allah kon maa ngi nuyu sama wayjur bu jigéen ndax wayjur góor yi moom dañ koy defal faatee ñetti ixlaas defal ko muy nuyoom waaw ndax noonu rek lañ ko mën a nuyoo mu safe kon wayjur bu jigéen wi la ñuy nuyu muy sama yaay Ngaan Njaay maa ngi koy ziyaara bu baax di ko ñaan mu gudd fan lool nag waaw mu gudd fan bañ koy jox billet ne ko demal màkk nag ak sama tante Fatou Gaye di nuyu itam sama waa kër yëpp Faali la Bintu nuyu nag sama soxna muy soxna Xadi di ko ziyaara bu baax a baax a baax di nuyu sama doom am naa yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Fatima itam waaw ndax yàlla daa dogal bi ma amagul góor dama jël jigéen rek daal di koy tuddee bintu rasul muy yenent bi fa yàlla daal di nangu lool nag jox ma góor daal may jox yenent bi kon maa ngi nuyu sama njaboot yëpp di nuyu ay way juróom ñoom taan maam ku naak ñoom papaam Seydina Aline ñu ngi koy ziyaara nuyu sama waa koñ yëpp nag képp koo xam ne yaa ngi bëggee Serigne Souleymane rek maa ngi lay ziyaara sunu imaamu jàkk nga xam ne ñun ñëpp ay samay ay soppe lañu maa ngi leen di ziyaara bu baax imaam Abdoulaye Diop ñëpp maa ngi leen ziyaara waaye ma beral kenn nag nuyoo koo xam ne moom mën naa wax ne moom rek bu ma ko nuyoo woon nuyoo naa ñëpp muy Oustaz Diaw waaw Oustaz Ousseynou sama nit la di sama xarit tey teewaay bii moom moo ko waral ndax moom moo waroon ñëw waaye nag dafa nekk ci tafsir ba mu xate loolu moo tax mu bàyyi ne ma boo fa mënee àgg daal nga àgg fa di wax ne soppe yi nga xam ne itam ñu ngi ñuy kar ci wàllu daara ji itam ñu ngi leen di ziare ñëpp ndax am na ñoo xam ne bu ñu gisee tey jii Souleymane ci internet bi dinañ am feneen fu ñu yaakaare woon waaye tey jii ñu ngi gis tey Souleymane mi ngi tee di wax ci yenent bi kon ñooñu itam ñëpp ñu ngi leen di ziare di wax ne lépp daara la rek waaw moo xam nga ne ci kurus gi moo xam nga ne ci téere yi waaye lépp daara la mënul génn daara kon ñu ngi leen di ziar bu baax maa ngi nuyu ñëpp képp ku ma tudd ak ku ma tuddul maa ngi lay wax ne xëy na lim bi ku lim da ngay juum waaw loolu doo matal daal maanaam loolu waral ay xam am na ñoo xam ne xëy na mënuñu àgg seen tur waaye maa ngi nuyu mbokk képp kuy soppe Serigne Souleymane Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax di la nuyu tabaarakallah jërëjëf Oustaz ci nuyoo yu am solo yooyu noonu xam naa ne ñu ngi nuyu dégg nañ ko macha allah kon xam naa dañuy tàggatoo ak mbokk yi rek te xam ni plateau bi moom tey moom xam naa ne tàggatoo bi sax du neex mbokk yi seetaan waaye mënul ñàkk moom lu neex du doy xanaa rendez-vous bi rek mooy le 7 incha allah boo leen fu ñëwee fa la ko gars yi di yeggale fa la ñuy yeggale plateau bi kon xam naa ni waa Média Info ñoom ay pare lañ ci bis bi nañ ñëw de technicien yi dégg ngeen waaj leen koy waaw kon yëgal nañ ko waa Média Info kon mbokk yi ñu ngi tàggatoo ak yéen rek wax macha allah tamit di ziar bu baax téléspectateurs yi nga xam te ne ñoo doon topp émission bi di leen ñaanal yàlla may ñu koor gi ñu jeexal ko ci jàmm rek te may ñu xéewal yoo xamante ni daanu ko mën a korité ñaan yàlla fekk ko ay déwén di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñëpp tawféex di ñaanal ñëpp tey siir kon waaxiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin Mbakke bu suube duñ ko jar moo nam yaari meeni ngor mooy Bamba tey ci xarnu bi si baayam lay royaat leeru cosaan nga day royaat nday jaaji xayri muksinaat moo doon mbuuti xarnu bi Sëriñ Fallilu mooy noobal lislaam fi nun mbooleem sëriñ yi moo ci gën doona yoo